Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Bismillahirrahmanirrahim. Laysa man mata fastaraha bimaytin. Innama al-maytu mayitu al-ahyaa. Maana shaair bi dafa wax ni neena ci apam jot neena mu joge ci alam bi dem ci benen alam pour ruham noppalu fa neena koku deewul dafa toxu waye neena ki de moy ki nek ci kaw suuf di noyi ba noppi te fek ruham gedd nako pas pasam dafa map xelam dafa gatt ci kom dafa soufé xam xamam doyu yene mrafetin sañ sañam upp bëgg bëggam ñorul teyit bolé ko lepp lu muy dund ci naxar rek defa na ni kuko romb sax ci ñeko sabab nga bok neena koku budé noy itam dundul dafa dé. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.